asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan chaque jeudi di ñu topp li nga xamante ne mooy émission li ci ngéwél gi tubaar fakkaala maa ngi nuyu ñëpp di leen bëgg di leen ziar rawatina nag kilifa diine yi tubaar fakkaala sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér waaye nag tubaar fakkaala sama sangam sëriñ Abdou Karim Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw góor ak jigéen ku ci nekk yàlla na la yàlla jàppale sutural la ba nga dellu ci sa njaboot ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi tëdd képp koo xamante ne feebar nga nekk ci hôpital ak ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd nekk ci biir kër ak ñi nga xamante ne seen jàngoro na bëtu na yàlla na ko yàlla saafara maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di nuyu tubaar fa kàlla ñaseen yi laayeen yi murit yi tubaar fa kàlla ñi nga xamante ne chaque jeudi kan la ñuy topp Bandi Gueweul chaque jeudi kan la ñuy topp Bandi Gueweul émission li ci ngéwél gi nag mooy saa su ne ni ma leen koy waxee dañuy def mbaar def njool de tëgg baara mbay def ceebu jën taakala daal di way fatti leen indi démb ak tey bàyyiwuma tamakat yi bàyyiwuma sabarkat yi bàyyiwuma woykat yi bàyyiwuma taasukat yi jàppal ne ku nekk am nga fi jeudi tey nag kan laa invité su ma ko présenté réew mi xam nañ ko Modou Awa Fall bégg naa la ziar naa la nuyu naa la waaw Bandi Gueweul ñi ngi siyaar di la ñaanal jàmm di ko sàrfu ci yéen di kontaan trop sa invitation macha allah di nuyu fa ma jógee muy géej waaye marché bu bees di nuyu tamit sama waa dëkk Kaffrine Ndoukoumane fa laa juddoo fa laa yoroo Saalum dëgg la Kaffrine waaw Kaffrine ma leen di siyaar bu wéer leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen xam nga di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal yàlla na am jàmm ndeysaan amiin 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 barke yàlla bool barke yonent yàlla jërëjëf mu daw ma invité la fii ci Diama TV boo gisee ma invité la nag dama bëgg ñu nekk ci carrière parce que carrière dafa am solo lool ci nit parce que soo amee carrière macha allah am nga lépp rawatina nga nekk artiste banlieue te banlieue yi macha allah dañuy mun way xam fi ñuy taxaw xam dañuy def mais pour nga dégg leen problème la dëgg la ñàkk jàppale question boobu moom xam naa ne moom artistes yi ci war a mën a tontu bari nañ dëgg la ndax loolu moom boo koy seet moom ñàkk jàppale rek ñàkk jàppale macha allah ñàkk jàppale parce que artistes yi banlieue bi ñëpp dañoo mën a way ndax dañoo mbappatu dëgg ku ci wayul simb way nga mbappat way nga ay ngénte te loolu mooy école bi quoi ñun artistes yu banlieue yi ñun ci mbedd mi lañ jàngee way dëgg la moo tax ñoom dañuy garaaw dañuy mën a way macha mais allah nag ñàkk jàppale rek waaw ñàkk jàpp kon Modou Awa Fall jaar na ci simb jaar na ci ay xumbal kermesse yooyu noonu yëpp jaar na si jaar naa ci comme ni ko waykat yëpp di fa jaar jaar naa foofu way naa simb ba tàyyi macha allah way naa mbapat aw naa du sekk du yaaykat yi yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ci daw si mën a way amin daan na ma jël di ma yóbbu ci làmb ja di ma yóbbu ci mbapat yi nga koy aw ma koy kër mu doon paa bu baax ñu koy ñaanal fa mu nekk yàlla ko gënal fi mu jógee waaw ba tey nii maa ngi ci bagage yi ba tey di jàng rek ndeysaan nekk ci aar bi di wax parce que aar bi moom mu ngi noonu nee nañ du biir day xëy wasin dëgg la waaw te bon tepp gën yureel ñu nekk ci rek jàpp bañ a bàyyi lu ñu bëgg la dañ koo bëgg yàlla moo ñu ko la toog nee na tepp gën yureel te ba taa sax dàqal pompiteer ku ñu ci yóbbu tribunal sa avocat baaxee dafa yàgg mu taarkaa la mu doon way parce que bon yaa koy daaneel parce que nag bon ñiy way jàkkaarloo bari nañ mais ku nekk lay daaneel ak ku nekk lay daaneel waaw ñu woo la nga ñëw jouer ko mooy loolu mais nag xaw naa gëj a def soirée mais tax na bon soirée dafa métti lan moo tax defoo soirée yi comme boo jógee jàkkaarloo dem jouer à sonné parce que ki nga xamante ne sa voix moom moo lay may pour nga toog ko wayoo wala defoo dara yaakaar naa doon lu neex waaw soirée am na xaalis day soirée souvent day neex jàkkaarloo itam day neex maa ngi sant yàlla bu baax macha allah waaye bon actuellement boo gisee tax ma arrêté woon soirée yi damaa dem ba mujj à la fin amatuma ménagère parce que ki ma doon ménagère kii ndax moom ma yoroon ayut dëgg la ayut quoi
parce que man dama dëgg laay wax. oui sa kii dafa neex. non dafa aayut parce que man li ma bëgg ménagère moom mooy kan mooy ki nga xam ne day fekk day jël produit jaay ko. dëgg la bu fekkee ne sa produit bi sax xamul dara mënut mais mu ñëw wax. ba jaay ko dëgg la mais ménagère boo xam ne yow maanaam yow munoo dem sax si benn boîte waxaale fa soirée ñu toog waxtaan nga di nga dem jóg def ay lijjanti ay marché. loolu day xaw a doy waar quoi. léegi am nga ménagère wala ba léegi nii amaguma ménage ñu bari ñu ngi may woo pour ménager ma. mais man ci damaa bëgg a tànn damaa bëgg a jël sama temps xoolaat ci ki may dugg parce que dama bëgg cette fois ci ki nga xam laa moom may téye mu doon ko xam laa da koy mate quoi. dëgg la parce que quand même ménager non dafa yomb. dëgg la ménager caaj ba da ca war a bokk. capacité bi lu mu dee war nga mën a jàng tuuti. mën a wax mën a communiquer. waaw loolu noonu nag moom surtout loolu pour signer contrat yi voilà. am na ci benn label boo nekk boo xamante ne yow ñoom yéen a ngi liggéey. non nekkuma ci benn label. proposé woon na ma comment dirais waay Jëri Ngoné production yóbbu woon ma fa. ba ñoom waxtaanoon nañ ba jël affaire bi teg ko ci taabal. mais dafa am lu ñu ma doon laaj ne loolu moyen la. dëgg la léegi laaj naan da ngay def benn dikk da ngay def clip da ngay dugg studio mais xam nga. dañ fi tey boo yoree soxna. dëgg la. doon xale doon taaw. si ndey ci bàyyi. macha allah war a jàppale sa papa war a jàppale sa yaay war a dundal sa njaboot. am na yoo xam ne daal day métti quoi boo amul wéeruwaay da ngay mooy loolu. da ngay yomb ba ma day métti amoo kenn koo xamante ne mu ngi lay jàppale ci métier bi mu ngi lay soutenir mu ngi naan la moo du defal fii jaaral nii di yëkkati àllam di la dooleel. waaw loolu ñàkkul am naa ko proposé nañ ma sax production. proposé nañu production ku ci mel ne Amadou Hott sama xarit. macha allah sànq rek avant émission di commencé maa ngi lay wax ci moom. yu baax yi may defal macha allah waaw. am naa ku mel noonu tax xam naa ni dina ma produit dina ma jàppale. amaan naa ci keneen ko xam naa mi ngi nekk Kaffrine ñu koy wax Baye Cheikh Gueye. moom it waaw Baye Cheikh fa ma dëkk fa ma juddoo waaw voilà Kaffrine fa la dëkk. mais Amadou Hott moom xam naa ni kooku moom ki may jàppale moom lay doon. macha allah waaw xam naa ni suñu borom boole nañu mën ak moom te incha allahu rabbi dina ma jàppale te bu su ma jàppale dañu xam ni. jàppale na ko mat a jàppale. macha allah Modou Awa géwél nga wala da nga ñëw rek way. waaw xam nga li ñu naan géwél. musique amatul géwél kott. dëgg la géej gi amatul ay mool kott. sàmm nekkatul pël kott. dëgg la yatt nekkatul lawbe kott. on parle d'évolution. dégg naa parce que booy seet Sidy Diop mi di way nii du géwél. dëgg la. Viviane Ndour mi di way du géwél. donc man Modou Awa man yàlla moo ma natoo ay way yàlla moo may bar bu neex. mais doo géwél bëgg ay way mais man du ma géwél ci ndey du ma géwél ci bàyyi. barki Serigne Bamba. macha allah mais nga Viviane ni ma nee way. du géwél naar la. Sidy Diop ni ma nee way. xoolal Rihanna xoolal Michael Jackson. waaw ci xam nga ñooñu maanaam gars yi dañuy bëgg a yaakaar ni parce que. ndeysaan maa ngi déglu benn jour benn émission. Dabi moom mooy. benn père mën a way la ma koy nuyu de passage. moom ak Yves Niang ñuy waxtaan ci waaw sama xarit ma nit. borom Gambia mu ngi ci Gambia borom la 27 fële ca Rafet dina yëngu dina métti dina neex day wàcc ñuy waxtaan quoi ñoom ñaar ci plateau bi mu ne ko Yves mu ne ko waaw mu ne ko affaire bi du ay géwél du géer déedéet way am na géwél ñoo xam laa la géwél yi man ñi nga xam laa ñoom laay àndal di jouer di way ñoom ñëpp ay géwél lañ mais man maay jiite su ma ñëwut barki Seydi naaw dañ naan ana Modou Awa parce que nag dama koo jàng dama koo mbappatu. way damaa mbappatu damaa sonn ci way Sénégal yi lan nga leen di may nee na daa mën a way. damaa sonn non man xaw ma mënuma mais damaa mbappatu bu ma jaxasee Sénégal mbappatu damaa mbappatu damaa sonn ci way mais ba tey maa ngi jàng. Modou Awa nee na daa mën a way kon foofu damay bàyyi mu nuyonte ak yéen ñi. ngay ndaw bu yaroo teey bari xam-xam ndey ja liggéey lu mu am jomb ko. bandi géwél jar naa wayal. lii ñuy xool ci doom yi gar mi yaa ngi ci yow fariw ñaalu gi naa ko daan jël alaaye ne naa la ku la neeti maa la gën laaj ko ku la yar bandi géwél juddu bi yàq bu mag gi feeñ ci mu mag lay bawoo fariw fariya daake lamtini ambuje fari kalama waaw bandi géwél gi am gën a xam baat bi yeewagut
macha allah macha allah Modou Awa kon gëm naa ni tubaar fakkaala nee na dafa mën a woy wante dëgg la dafa mën a woy ndax nag tarkaala li ñuy wax mbaar ak mbëfër ak njolli lépp dégg naa ko ci woy te tarkaala teg na ko tamit fi mu ko war a teg nga ko ci temps Modou Awa nga nekk doomu géer te boo woyee tarkaala ñu ne kii ñi nga xamante ne ay géwél lañ sax nga gën leen a téye temps bi gën leen a jàpp temps bi kon sant yàlla la. alhamdulilah man gis naa njaago boo xam ne day tëgg njaago boo xam laa bu néew rasakiit nga daw. dëgg sa ba kii Serigne Bamba wala Fouta yaa ngi bongo léegi. waaw surtout mooy loolu aar bi kenn boobu ko xool asamaan la jarul buuxante. billaay dafa leer. jarul buuxante man géwél yi ñoo ma bëgg man damaa yoroo nag ci keppaaru géwél. wallaay dëgg la ndeysaan. damaa yoroo ci ay géwél Kaffrine damaa yoroo ci ay géwél. boo demee Kaffrine géwél ga falaa yoroo falaa defee lépp. kër Youssou Mbaye Modou Mbaye bi tamaak Pape Diouf fa la génne foofu nii ba nii su ma nee cëpp Kaffrine mënu ma toog suñu kër te dew ma fa ndeysaan ma ñëw fii yàlla boole ma ak ay géwél may ànd ak ay géwél ñi di tëgg sabar kenn daa ko mën a fecc léegi damaa xaw a am yaram ni nga bàyyi fecc gaa bi ma saana def bëreet bu ma nee bëreet dañuy xaar barki Serigne Bamba ndeysaan léegi nag xoolal yàlla boole ma ak ñoom quoi nga bàyyi looloo fecc waral nekk ci way bi waaw non man ñëpp moom fecc ka mais ñoom dañ daan fecc mais dama daan ñëw fekk leen ci biir ma nit fecc siif jamono jooju instant yi way yi nekku guma waykat jamono jooju maa ngi toppandoo ay Youssou Ndour damaa bëgg Youssou Ndour mooy toppandoo Youssou ñu naan Youssou Ndour numéro 2 mais yàgguma ci ok ñu bari ne moom booy moo bu nekkee da ngaa bëgg a way da ngay bàyyi ay Youssou Ndour yi ay numéro 2 yooyu ngay teg fële nga jéem a def Modou Awa léegi na ma ne man léegi gars yi ne ma ne amul problème gars yi commencé ma yóbbu ci xumbal yi sunu mbëri bu ñu daanee Mame Balla ngay way gars yi bu ñu daanee ñoom Marley 2 ku ci daan ma leen di nuyu de passage ku ci daan rek ma dem commencé jël micro bi tegal ma son Youssou Ndour may way te léegi nag su ma demee sabar yi su ma wayee day mel ni Youssou Ndour mooy way macha allah léegi affaire bi nag ñu ne ma yow ba léegi ni voix Youssou Ndour nga yor ma ne leen nan laay def ba voix Youssou Ndour bi dañu ndeysaan ñu ne ma da ngay dem ci mbappat yi ak simbu yi jamono joon simbu xew na ma topp ma dem ci simbu yi mais nag su ma demee du ma mën a way du ma xam li gars yi di wax damay obligé su ma ñëwee fekk waykat yi taxaw ma taxaw seen biir nii way rek ma taxaw léegi su ko defee sama xarit yi nga xam laa ñoom damay ànd ak ñoom ñëw man léegi damay bëgg woon leen ni man maa ngi ci waykat yi maa ngi way parce que instant dugg na ma léegi damay obligé bu gars yi di yuux man ma téye sama nopp di yuuxu naan ni te fekk la may wax sax xaw ma ko di mimee noonu quoi mel na koy kii mais damaa dem mujj à la fin ki nga xam moo doon jiite way yi léegi ma koy fréquenté di ko fréquenté ba commencé sax mën jàppal may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay commencé mën yooyu jàppal may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay mbaroo di gaynde njaay gaynde njaay àll bi yaa ko moom fari muri bul ma laal faraati muri bul ma laal ay jaala laal taa gaynde njaay àll bi yaa ko moom commencé di def loolu waaw su may def di def ba mu yàgg gars yi bu ñëwee nag bu waykat yi ñëwee nag ma jël micro bi jox leen ko waaw bàyyi leen ñu way bàyyi leen léegi ma nekk seen biir nag commencé na di jàpp nag temps bi léegi nag way aw rek laa doon def di aw mujj par la suite léegi waaye ñi nga xam laa moom laa daan àndal léegi man mujj affaire bi jaaxal ko xam nga ne loo bëgg waaw ndeysaan dama doon dem ba mujj gi damay ñëw sax man dama koy romb parce que dama amoon ay grand lañu ma doon conseil naan Modou way fi da koy def soo amul fi de bàyyi parce que yow imaginel nga topp benn temps rek naan jàppal may sa yaay baa nga jàpp may sa baay da nga war a jekk ne ñëpp déglu la mooy far yoo lee wala yow yooyu ndongal daan def naan ma ñëw daal di wax ak jaamu yàlla waaw ñu déglu la waaw daal di wax ak gaynde yi wax ak ñi lay seetaan xam nga ñu ne booy bi kat ñeme na am na fit grand boobu ma koy nuyu de sa passage muy Ahmed Samb grand boobu Baye Cheikh nii Baye Cheikh mi ngay wax nii sama xarit la Baye Cheikh ñun ñëpp ci moom lañu débuté ndeysaan mais Ahmed Samb fi du nekk ci man moo ko ci def dëgg la man tey fi tey nii mën naa fekk artiste yëpp toog nga ñëw way mu am xew bu am artiste yi ku nekk fa di saaf xam nga parce que nag mbooloo duñ ko ñeme dañ koy miin am na ñoo xam laal ba tey ay artistes la ñu ngi toj fépp mais ñemewuñu dëgg la dañ bala ñuy dugg dafa am lu ñuy def wala mu am ñu ruux leen def leen ci affaire ñu commencé daw def mais man licitement la da nga ñëw siif muy ñëw rek fekk leen fi ñu toog mbalag leen way benn air ñëpp free ñëpp dugg ci air bi way ko defee ma daal dem toog ni ma ne macha allah daal di ubbi affaire yi parce que gars yi am fi aar ku rëy moomu ko ndeysaan dëgg la Modou fan nga toll ci sa carrière fan la toll waaw carrière bi man maa ngi ci bon maa ngi am naa plan de carrière parce que koo gis ku ne rek bon boo xëyee da ngay xool maanaam fi nga nekk ak fi nga bëgg a dem actuellement maa ngi bëgg naa mel ni boobu man waxuma la sax Youssou Ndour mais damaa bëgg a mel ni Michael Jackson macha allah Michael Jackson waaw parce que nag Michael Jackson ni mu mel noonu bi may judd andiwaale wu ko déedéet
yàlla moo koy dogal nit ki da ngay sababu rek suñu borom dimbali la waaw nee na actuellement à partir d'aujourd'hui xam naa su ma jógee fi moom su ma nee maa ngi préparé soirée boo xam ne 31 décembre bi la mais du fii Saalum la Kaffrine Saalum nga koy joué benn boîte bu ñuy wax Kizito laa koy defee te maa ngi ci woo waa Kaffrine yëpp nañ jóg parce que foofu ñoom dañoo am woykat ndeysaan Amar Samb fa la dëkk di awu Pape Diouf macha allah fa la dëkk amaan na yeneen daanaan yu fa nekk mais damaa bëgg ñoo xam ne ñoom am nañ beneen woykat boo xam ne seen doom la ñam nañ ma nag foofu dëgg la joué naa fa soirée bu neex boo xam ne daal maanaam macha allah fees dell ñëpp ñëw wuy si ma mais cette fois ci dañu muudu bisaat ko cette fois ci dañu bëgg yóbbu ñu Kizito parce que dafa am benn bar bu ñuy wax suñu kër fa laa ko defee woon mais cette fois ci Kizito laa ko yóbbu dëgg la Kizito ba ci invité waa Kaffrine yëpp macha allah waaw plan de carrière moom loolu ban jour nga ko album laa bëgg ban jour nga ko def le 31 décembre le 31 décembre incha allah nga koy def Modou Awa lu la gën a marqué ci sa art sama art waaw soxor gi ak iñaanante gi ci nekk ndeysaan surtout loolu waaw man ñëw naa ci programme bëgguma tudd tur jaru ko ñëw naa ci programme ñu invité ma sañ lu rafet billaay damaa dem ànd ak ay bongomaan way ba ñëw ñu sédd ma dem si jëndee ko sañse ne programme dama ko bëgg a toj tey sa waaye ma daal di ñëw de wax ak tëggkat beeg lépp ne ko dañ ma invité mu ne ma amul problème yow sama fils nga ñëwal waaye man daal maa ñëw mu tëgg wayaan ba programme bi war a jeex xoolal bi mu tëggee benn taj rek ma siif bi ma siif rek mu tëgg ceebu jën xoolal ñëpp di ma xool ma daal di dugg ci biir sabar yi génn dem toog maa ngi am na benn machine yooyu ñuy peesee ca laa toog di jooy loolu ma ko fàtte mu rus ga gàcce googu mu def ma mais dama toog mu yàgg daal di ree daan ne noonu garaaw Ndongo Lo ci boppam way na di way ba mu yàgg mu am ñuy xuloo di xeex mu ne bàyyi leen xewu jàmbur bu ngeen dem yàqu ndekete yaayam moo doon xeex tey dégg naa ñu ne yaay ji dafa génn ndànk dem seetaan tànn biir bi Ndongo Lo ñëwee jël micro di way am ku saaga bi muy saaga na mi ngi dend yaay ji léegi yaay ji xeex ak kooku bi muy xeex ak moom après léegi ci doon Ndongo naan bàyyi leen xew bu ngeen dem yàq xew bi ñu ne koy pourtant sa yaay moo doon xeex foofu ma xam ni ñëpp mënuñoo ne waaw nit ki di nga moo tax ñu ne di nga ànd ak nit mu lay ree nga koy ree fekk yow la mu lay yéene mooy la ba ñu yeex na quoi waaw mais nag man wax dëgg yàlla man ñëpp laa yéene jàmm artiste yëpp samay gaan lañ macha allah ñoom ñëpp samay waa lañ ñoom ñëpp laay dem lanteel ñoom ñëpp may ñëwal bu ma ko wootee ñuy ñëw su ma xewlee samay ngénte dañ fay teew macha allah artiste yi waaye yëpp samay xarit lañ mais commencement ba la woon quoi loolu ko may léegi loolu jamono ji kenn defatuma ko ndax xam naa sama bopp xam nga fi ngay teg sa waaw xam naa fi may teg sama tànk waaw bu njëkk ba dama daan telli rek waaye léegi nii ndeysaan ndax xar day weesu mbëre waaw xar day weesu mbëre tubaar fakal la surtout nag bu bëggee ma tabaski te Modou Awa dépassé na yooyu dëgg la kenn waxatul yooyu Modou Awa lan moo la gën a neex ci sa aar boo xamante ne lii nee nga moom a gën a neex ci li nga xamante ne moom laa dund ci aar waaw dama koy def ba léegi nii mu may neex lool may dem programme ñëw jënd jaar ca jaaykatu ndawal nga ma jënd fa ndawal bu bari daal di woo sama mère ne ko mère géwél mu ne ma waaw ma ne ko yaay booy mu ne ma ne ko foo nekk mu ne ma maa ngi nii ma ne ko fekk ma sama néeg bu kenn yëg ndax xale yi bu ñu ko yëgee du baax ndeysaan mu daal di ñëw ñu toog mu ubbi bool bi ñu toog dóor man ak moom lekk bu su mu ne waaw Moodu lekk naa ndawal bi yebala di ma ne ko mère loolu laa ci bëgg lekkal lay dëgg la yooyu daal moom dafa may neex moom yooyu dama koy def mu may neex lool ndeysaan Modou Awa nga nekk ci nga génne clip clip bi nag nekk buzz ci àdduna bi ñëpp naan Modou Awa clip bi nan nga ci liggéeyee ak jaar-jaar yi ak fecckat yi la ci feccal ak yooyu metti na wala macha allah sa doole nga demee wala dañ la cee jàppale wala nu mu demee noonu non clip bi moom wax dëgg yàlla sama doole laa demee sama doole laa demee nag bu nekkee clip bi moom sama doole laa demee bu nekkee son bi am na benn grand boo xam ne koy wax Pape Diagne Pape Diagne ngeen grand bu baax macha allah mais yàlla moom dafa mujjee wàññeeku quoi ndeysaan mu woo ma këram Cité Aliou Sow mu ñëw mu yëkkati xaalis bari na ma am booy maa la ko may mu ne grand lii nag mu ne ma booy garaaw te bi clip bi génn fekk na ko mu gaañu waaw moom way naa koy sax way naa ko si clip bi waaw ndeysaan way naa ko si son bi quoi léegi après léegi bi mu defee loolu jox ma ko ma dem bi ma ko joxee ma ànd ak samay xarit ñoom Ousmane Gueye parce que ñoom sama staff lañu macha allah naa staff de am naa staff bu baax mais ménagère bu baax laa moom ménagère bu baax waaw mais sama staff ñoom laa ànd ñu dem Cité Aliou Sow mu jox ñu xaalis bi ñu ñëw ñoom ñu téew ñu dem yóbbu ma studio ma dugal son bi mais clip bi ma ne non man fi ne moom damaa dem fenn xaaral na li ñu di sama bopp dëgg la ci laa jóg di ko taqale clip bu 100 000 francs la macha allah dama koy wax fii jëru ma koy nëbbu dëgg la clip bu 100 000 francs mais nag benn grand bu baax laa woo jox ko samay 100 000 mu def tournel ma clip bi
fecckat yi aw mu lu ma leen fayee ñoom Issa damu ndigg borom baax daal borom gunaa sama xarit la ku baax la moo ñëw jàpp ci andi ay fecckat man ni ma woo yeneen fecckat yi ma xam ñoom astu ñaan ñëpp ñëw jàpp ci mu nice mooy loolu sama mère jàpp ci sama yaay jàpp ci togg yi ceeb yi ndeysaan lu ñu bu ñu clipé mu ne Modou xale yi bu ñu paree nañ ñëw añ si kon waa Régie ñu ngi leen di wax ne leen clip bu Modou Awa boobu nga xamante ne macha allah mooy tukkal àdduna bi ñëpp di ko seetaan ñëpp nga xamante ne nii ci clip bi léegi la ñuy bàyyi xel boo leen paree mën ngeen ma may clip bi ñu daal di koy seetaan doog continuer waat suñu waxtaan ndax nag tubaar fakal la ki koy mën ak ki koy jéem duñu benn te pataas damaa dàqat pompiteer nag kuñ ci yóbbu tribunal dof bi bu sa avocat baaxee bu ne dinaa la demal dox fa wi mu mën nag li muy def mën musique bëgg musique jaay carrière am yëpp ngir musique ngir lan bëgg a am suba lu muy teralee ay waajuram ak loo xamante ne moom lay dimbalee ay bokkam Régie clip boobu noonu nga xamante ne moom la Modou Awa def mu bëggoon ngeen may ñu ko rek ñu seetaan ko. nee na moom yow la bëgg nee na xolam bi yow rekk yaa ci ne fu mu mën di dem yow rekk lay xalaat waaw waaw ooy waxtaan naa moom nee na moom yow la bëgg nee na xolam bi yow rekk yaa ci ne fu mu mën di dem yow rekk lay xalaat ndaw si fi mu jaar ak moom laa leen bëgg a nettali fi mu jaar ak moom laa leen bëgg a nettali waaye xam naa ni mag yéen fii la nuy fanaan ndax jaar ya woon mbëggeel de metti na mbëggeel de metti na lay lay la laa lay lay la laa woo mu dalul mënoo ko xam Modou Awa Fall Modou mbëggeel ma ne la nu ne ndaw si daf ma wóolu ci biir këram ma ñëw mu daan may dee wax ma mébétu xolam ne ma da koo def ci kër waaye li ma jaaxal daal mooy waa ji da koo jàppee sërëm waaw mu dalul mënoo ko xam nee na ni mu la bëggee cicatriser na xolam yow lay seet yow lay wër yow yaay ki ko yëngal mu dalu mënoo ko xam waaw kon nit ku ne yaa moom sa xol yaay seet ki la neex nga dugal ko ca alaaji am jàmbar téye ma ko nag amata jàmbar téye ma ko nag ay waay mbëggeel dafa neex lool buñ la bëggee dafa metti buñ la bëggul nit ku ne yaa moom sa xol yaay seet ki la neex nga dugal ko ca Papa Jaañ Siri Kumba moomoo xolam jël na Kumba Sekk dugal ko ca ay seex gay séri bi toog ku moo sagal jigéen ay waay yow laay ñaax yaa ma gënal nii sama xol la yow laay ñaax su ma gisee xale bi xol bi day naan may bonde su ma gisul gone gi xol bi day wéet may misère waaw si l'amour était un crime ce serait le coupable my baby bëgg naa la yow laay ñaax yaa ma gënal nii sama xol nga yow laay ñaax nit ku ne yaa moom sa xol yaay seet ki la neex nga dugal ko jëm nit ku ne
muy moom kooku mooy yaayu muhammadu rasulillahi sama aawala aji mbay yaayu ameto man de bëgg naa la mat nga nday man nga aw man nga góoru ci kër gi bi nga duggee ci kër bàyyi ba tey defoo fi waxoo fi lu ñaaw luñ lay xool mat nga nday man nga aw man nga góoro ci kër gi mbay ngune yaasin yéeme kumba yaasin sama man de nam naa la aji mbay yaa ma jural samay doom ba tey masuloo bàyyi benn yoon nee naa la Yusu Mbay sa baay ndey Fatim Kebe sa yaay waaw man de bëgg naa la yaayu ameto ay yaayu bàyyi njaga waaw yaayu Fatima jëkkër way na jabaram amandee la mi ci pir ma kere mi ci jaayaan njaag yaasin di laat ndaat mbay faat sekk marem jimbi seen ko mbaay ko mbaay sambaak ma mbaay sambaak ndey biram mi na ko mbaay mi ci ndeeni mbul laay lii la laay aji mbay bu guddi jotee yaa may bégal kenn du moom ci réew mi aji mbay amandee la mi ci biir maa la nopp wuy dere bu guddi jotee boo koy bégal baa bëgg rek baa bëgg jëkkër ji rek wulli rawatina rek seddaay bi dugg si di diggalim ko way moo daa war daful jidde jàpp ko pantongalu ko da koy way lu neex faaw ñu may la kenn du moom ci réew mi li nga way nii man de la laay la faaw ñu way la mel na ni sama jeeg ba ci an lan temps séeri xaadim gi kooku bi ñu ma koy may 16 ans ñaari galon yi bi ñu ma koy may 16 ans la ndeysaan te ba tey ma nga toog moo tax nee naa ko aji mbay man ba ma lay takk man doxaanuma lu tax ma takk la ndax lay takk boobu xale nga mais damaa xool sa yaay xam ni jéegu sëykat la yaayam xam ni ko jàppoon dof bi lay ndeysaan parce que dama naan danaa ñëw kër ga bu ñu masaana ñëw kër ga ñëw sama yaayam danaa ñëw sama kër maam takkoo ko yaayam nga takk waaw yaay ji bu masaana ñëw naa ko sama maam wéy de mu naa ko dama góorgóorlu de dañ lay jàppee dof waaye doo dof lay dëgg la léegi nag ma dem ba ci biir ma ne man daal mère bi doomam ji rafet na trop te mère bi ku baax la xaaral ma takk xale bi waaye lay ndeysaan ñëw rek mère bi yombalal ma ko papa ji yombalal ma nga takk ko ma takk ko am ci njaboot gu macha allah macha allah yàlla nañ barkeel barki amin yaa rabbal alamin ma bëgg ko lool nag parce que nag man moom laa noba diggal li ma ne nom naa la ko du moom damay sóob yéen xale yi jigéen xale yi xaar leen rek leen nobbu ma leen aw nobbu leen de aji laa nopp aji bi nga xamante ne la togg ci mën a yëkk ci boole di sëyee ni nu neex di wax li nu neex barki Serigne Bamba xale yi xaar leen moo daa waree na bëgg awa na kon yéen da ngeen di xaar dama leen gën a xaar may ma yow bari ko pour takk ñaareel non ñaareel yii man du ma góoru ñaari jabar man dama koy wax loolu man dama ko yàgg wax quoi franchement pas du question damaa ragal sama jabar du question man damay dem ñu naan mu daaw yow dañ laa liggéey quoi ma ne waa merci mu daaw da ngaa ragal sa jabar nu ragaluma ko da ngaa ragal sa jabar parce que mënu ma takk sama jabar xale yi bëgg a incarné ñaar ba ñett ba ñeent man di wax dëgg yàlla mel ni mbooy ma jaaga barki démb la laa ñaareel waaw moom xam nga moom tey fi de gars yi ñoom mbooy moom dafa faam kooku moom xam naa bu diggee daal émission bi dana ma saa wil moo daaw da ngaa faam mbooy dafa faam kooku moom waaw rabu jigéen la yor rabu jigéen waaw dafa faam quoi man bokkuma ak moom waaw man wax dëgg yàlla man sama bee man na aawo di ko xale ne yaay aawo yaay ñaareel yaay ñetteel ak ñeenteel ku ci nopp sama jëkkër ma rendi yaa ma gën a xam yaa ko wax bàyyi ma aji góorgóorlu da sa jëkkër noom na la teg na la place tubaar fakkaala ndax nag àdduna koy seetaan public moo koy seetaan mu ne bëgguma kenn ku dul tarkaala aji kon nag góorgóorlu gën a na góorgóorlu sax laa lay wax gën a jàpp sa sëy gën a jàpp say njëkki gën a jàpp say goro ndax sa jëkkër sagal na la tubaar fall jëkkër nag dalay sagal waaye it jabar day sagal jëkkër mel na ni sama jeeg bi Adja Séeri Xaadim Gueye yaayi Mam Mare May yaayi Xaadim yaayi Sidina Muhammad nag tarkaala jéeg bi toog réeg jéeg bi nga xamante ne nii nag tarkaala daa sëy ci sëyukaay bi toog ci toogukaay bi réeg ci réegukaay bi toog ba toog jotee séeri ñaañi Gueye séeri Ndey Gueye séeri jeeg bi séeri bandi Gueye mais ñaañi Gueye sama xarit la ñaañi Gueye sa xarit la jéegam bi laay bàkk ni di Adja Séeri Xaadim Gueye jéeg yaayi Papa Kombe Bouga waaw dañoo baax jéegu an lan taa alaaji Louis Gueye seen bàyyi bu dem ñi ngi tase ñu way benn programme ba wàcc ñëw toog di waxtaan ak moom ndeysaan yëkkati xéewal daal di koy jox mu ñaanal ñu ma lay dëgg la nga jigéen dafa war a sëy dëgg la taaru jigéen mooy sëy bu la yàlla mayee borom kër macha allah jàppal dëgg la waaye tax bul kii jàppal rek te xam ni sëy jaamu yàlla te lay dëgg la ma ciy nuyu de passage sama xarit bi may mun a ba
kooku mooy madame Hott. série Amadou Hott muy nekk jeegu dallinkoor. jigéen yi nga xam dafa jàppale ci këram. ku bëgg ni kóor ku bañ ni kóor. non non kooku benn affaire la. kooku mooy mun a xanaa yaa sëy normalement. kooku mel na nam war a mel jongama la nag. jongama ba yàqu. mais Amadou Hott rek la nopp. Amadou Hott lay dooleel Amadou Hott lay jàppale. ndamul Amadou Hott mooy ndamam. yaayu Baba Sidi yaayu Penda. dëgg la kooku nee naa ko jéeg bu ñu meloon ni yow wax dëgg yàlla Sénégal dana neex. barki Serigne Bamba kenn du moom ci réew. diggal li may mun a. loo koy wax. Amadou nga ca lal bay nelaw may mun a di ko bësal ndigam. yàq jomba ñaaw su may tukkee ti yow laay àndal. may mun a balaay woo xam naa sa yaay jurul baab doole. yaayu Baba Sidi su may tukkee ti yow laay àndal. nee naa la li ñuy xool ci doomi garmi yaa ngi ci yow may mun na bopp la jéeri ndeysaan ay nanaanaan yoo wayoo ma saladi mani ko may mun a ba li ñuy xool ci doomi garmi yaa ngi ci moom may mun a ba Adja Séri Xaadim Gueye sama jeeg bi ay waay yow Adja ku lay jooyloo ma wayal la ko Xaadim moo lay jooyloo moom jaral na la Adja ku lay miirloo ma wayal la ko Xaadim moo lay jooyloo moom jaral na la yow Xaadim yaa sagal jigéen waaw bur yàlla da lay teral yaa sagal jigéen yow ñàkkuloo jom te ni wula gàcce sa néegu yaay dundool Séri Ndeye Gueye affaire bi yow la. waaw Séri ñaañ. ana Adja way naa la. Séri ñaañ. ma way la yeela. Séri bandi géwél. ma way la yeela. Séri yeela duñ ko way gu ñaaw. Séri Mam Basin Caam. waaw. génn na jeg gi dañuy jeegantu jeeg baa ngi. ay jeg gi dañuy jeegantu jeeg baa ngi. Adja Séri Umu Saw Séri Umu Séri Fatou Wara Séri saf safoor ay Séri Fatou Wara barki sëñ Bamba jéeg bi bëgg na tibaar fa kàlla non jéeg yi dëgg neexul sama waaji dama ngi ci gàccee ngi ci ki ma bëgg ki ma teral ki ma soutenir ki ma jàppale ki nga xamante ne tarkalla bandi géwél rek lay topp yaay Papa Kombe yaay booga dëgg neexul jigéenu booga sama waaji kenn du yow yaay Xaadim xanaa xamoo jigéen ñi sëy ci réew mi waaw ñu baax ñi dañoo bari jigéen ñëpp a baax barki Sëriñ Tuubaa barki yonent bi waaye nag li waral loolu jëkkër da lay soutenir te sama jéeg bi Xaadim Gueye da koo nopp Xaadim xam naa da koo nopp Xaadim te bëgg lu baax da koo bëgg foo ko fekk da koo jàpp da koo bañ ba ubbi boutique bu ngand def ci ajalaw xanaa xamoo moom ci lu baax yi boo kër Xaadim na mu mel rek na mu mel loolu la ko yàlla nee naa ko ne tarkalla ajaratu ami puy la sa yaay tudd waaye liwi la sa baay tudd dëgg la waaye nag daa jël jéegu ndar-ndar bi dëgg la ndeysaan daa jël Adja jéeg bi togg rek jéeg bi sëy ajaratu ñaaña di yaayam mu ris fukki at ak ñett ndeysaan ba muy dem tubaar fa kalla di am nationalité France an lantan boobu 12 ans la sama waa ji am am jom am valeur sa jëkkër bëgg la respecté la xam yaay kan teg la place danaan la Adja bul jàmbat del xool li nga soxla mu la koy defal bul jàmbat sama waa ji comme sama yaayi Xaadim sama waay Séri Xaadim yaayi Mariama Bari Fay mbokkum yaayum ndey kumba tubaar fekkal la sama waa ji bul fëgg sa dënn bul gaaw ne mën a li lépp yaay ko waral ndax nag liggéeyu ndey pigir la ci doom doos bi yegsi na bu kenn mere kenn kuy mere sa yaay dama ne la boo toggee ci boutique di jaay calcul perte laaja sa ndey lu mu liggéey sa kër baay te nag doom ndeyam da jaa foor ndax su koy nàmpal da koy xool sama waa ji gën cay sama waa ji riis dama ni Xaadim noonu la mën a mel barki yonent bi Xaadim Gueye du mën a bon ndax mooy rek Ndey Gueye macha allah Xaadim Gueye du mën a bon ndax alaaji Liwi Gueye baayam dëgg la Xaadim Gueye du mën a bon ndax nag mbaax doon nante la doom bi si yaay jëlay nuru dëgg la dafa leer waaye nag tey xam nga damaa wax amu doon waaye Baye Cheikh Gueye ma Gueye anta yaay digg li moo am jéeg boo xam ne jéegu dàllinkoor la jéeg boo xam ne la bëgg jéegu dàllinkoor xoolal bu ne bu la nee naa la kooku boo ko ñaanee mu may la waaye boo ko tooñee mu duma kooku mooy ajaratu Bintu Seck dégg lii Bintu Seck kooku mooy Séri Baye Cheikh Gueye yaayu papa Bintu Seck nekk jeeg boo xamante ndeysaan moom it noonu la mel rek ni may mun a ba mel Adja mel ko noonu la mel bëgg ndamal jëkkëram macha allah bëgg lu dul Baye Cheikh Gueye bëgg lu dul ndamu Baye Cheikh Gueye lay dëgg la Baye Cheikh Gueye nag ñu nit bon mu nekk waajoo xam laa la kaf na nekk di def social bu macha allah doon ndaanaan gis nga coalition Diomaye président bii président Diomaye Faye nii
Baye Cheikh Gueye da koo liggéeyal liggéey bu mucc ay fële ca Kaffrine macha allah ci Kaffrine. ca Kaffrine xoolal Baye Cheikh bàyyi lépp mouvement la yor. mais dafa bàyyi dafa jël mouvement bi lépp jébbal ko président Diomaye. pour uniquement ñu fal Diomaye ànd ceeg Sonko di Sonko wax mu ànd ceeg moom. pour fal Diomaye président. mu def liggéey bu mucc ay mais nag président Ousmane Sonko. ku baax la. waaw politique gu ma de. dëgg la. Ousmane Sonko ku baax la. ndeysaan. waaye Baye damaa bëgg mu gestu Baye Cheikh Gueye. dëgg la ndax Baye Cheikh dafa liggéey bu mucc ayib man dama ànd ak moom. ndeysaan ci présidentielle yi. dama cee ànd ak moom gis ko li mu xaalisam fekkewu ko. ak li mu ko jaral. carburant Baye Cheikh Gueye géwél yi tëral na ñëpp. uniquement pour Diomaye doon nekk président. liggéey ci liggéey bu ci ayib te dafa nekk ni ko xam naa la Kaffrine bu taxawee bu yëkkatee loxoom bu nee man la kenn dootul waxati man. dëgg loolu ndax da koo liggéey. ma bëgg nag président Ousmane Sonko bu mu yor benn nopp na yor ñaari nopp kilifa la. dëgg la am na ñoo xam ne dañuy dem ci moom di ko expliquer di wax ci Baye Cheikh Gueye leneen ak leneen loo xam ne wute naag li Baye Cheikh Gueye fi mu nekk. dëgg la na président Ousmane Sonko ku baax la xol baa rafet. xol baa rëy na gestu sama waa ji na gestu Baye Cheikh Gueye parce que nag dafa laa liggéey mucc ayib. kon donc xoolal ki la liggéeyal war nga ko mën a wax jaajëf. dëgg la na ko wax jaajëf. dëgg la loolu lañ ci bëgg ñu. mu ne ko dëgg la magay anta yaay magay anta yaay magay. way mag laa koy way. ñaalu gi naa daan jël magay anta yaay waaw jaalo ndaway sa maam ñaxana biige koddu ndaw biige sànde ne aram faxa bëlëm mi ci ndukumaan waay bakkal ma de sara koñ ndene ndumbe nga saaña mbaar waaw kooku mooy naaru yaay awa njaay macha allah magi yaay rakki gay mbokkum yaayum toos gay séeri binto man de bëgg naa la ne naa la yoon bu soree mag a koy dox. waaw mbaa ndaw lu sawar bañ a tàyyi Baye Cheikh juddoo woo ci mënuma màggee woo ci mënuma boo juddoo woon ci mënuma doo mën ba ngay dee doom yaayum Mansour Daraame mbokkum yaayum Cheikh ba jaam docteur Diané seede ma way kooku mooy jigéenu ndey tuuti gay laal yoon Baye Cheikh du mën a bon ndax Baye ba lay nuróol. macha allah Serigne Bintou Seck Baye papa l'homme de social bu Kaffrine. normalement bëgg président Ousmane Sonko gestu sama waa ji. bat sëñ Fall. te bu ko gestoo gestu na jàmbaar. macha allah. koo xamante ni maanaam amul poste ministre. amul poste député. dëgg la mais à chaque instant lu Kaffrine soxla rek xar na tànkam joxe. macha allah mu nekk bu baax léegi nag li ma wax rek président Ousmane Sonko. ndeysaan bu mu yor benn nopp na yor ñaari nopp déglu parce que moom moo ñu jaboot ñun ñëpp. lay dëgg la te ku baax la. na gestu sama waa ji. macha allah parce que Baye Cheikh Gueye jar naa gestu ko jar gestu la. dëgg la barke sëñ Bamba. ndeysaan yow it kenn gënul la ndax nag wax ci sa mbaaxu waaye wàññiwul ci sa mbaax dara te nag tarkaala buy def lu baax nga fekke ko mu lay teral nga fekke ko war koo jël tubaar fakal la mu daal di def lu baax. dëgg la non lu baax bu doon doy na waaye lu baax du doy. sama mat gi nag tarkaala gedd ba taalibi Serigne Babacar Sy ba ka rek dara maan aram loo ko mba caam ma penda baate penda xaar yàlla boobu coor xapp ba zeytu yu longu fii à toi porte de bonheur yow xam nga ne boo xewlee mu daaw a toog da lay rëkk te bu la rëkkee nag nga dégg daal dama koy wayal ndax yàgg ngaa dégg daal Serigne Babacar Sy te yàgg dégg daal démb gedde ba sama mag ji ay waay nu mu tudd gedde ba taalibi sëñ Babacar Sy inal maanaay la tax mi min maasaya yaa way manaay la tax mi min maasaya inal maanaay la tax mi min maasaya yaa way manaay la tax mi min maasaya gedde ba waawaaloo ñëw nañu man ni waa Gànjool ñëw nañu waa Kaolack Gànjool Lougaloo ñëw nañu siyaare mbay lor ni min maasa Mamadou nee na law la kama xuliqat samsun wala xamarun wala nujumun wala law li Maodo way na yonen gedde ba xanaa xamulu ni Mam Maodo mooy baayu Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy mooy baayu Serigne Mansour Sy borom daara ji moo ni woon suma rusul woon sama baay
ku ma woo ci photo ma wuyu la mbay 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 si mbay mbay si mbay si mbay mbay si mbay mbay si mbay si mbay mbay si mbay nitu yàlla akub sëriñ dañoo bokkul safeed sëriñ Babacar Si kooku nitu yàlla la gedde ba happy birthday loo dundu doyut de la part de Bandi Géwél moo may wayloo de mun suñu baaw dama yaru baax na mu raw lan ngay tàggatoo gi nga xamante ne ñoo doon seetaan ak ñi nga xamante ne tubaar fakkaal la chaque jeudi émission li ci ngéwél gi rek la ñuy toog ndax nag émission li ci ngéwél gi dama ne la Modou Awa ñëwal yow kese ñu waxtaan mais dangaa naroon sàjj sabar yi sàjj bongo yi sàjj tama yi fii daal di la ma daal di pusale table ñu daal di baara mbay ñu daal di baara mbay def lu nu saf barki Serigne Bamba may la Modou Awa damaa bëgg ñu ñëw nga toog waxtaan ci sa carrière daal di toog waxtaan ci sa fi nga toll ak ni nga kii macha allah nga daal di ñëw nag tubaar fakkaal la daal di def loo xamante ne àdduna bi yëpp a ngi koy seetaan nga lan ngay tàggatoo ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan waaw may ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm képp kuy seetaan émission bi rek maa ngi ñaan sa borom may la jàmm bu fekkee da ngaa tawat macha allah sa borom fëgg sa bopp ñu nekk si kaso yi yàlla na sa borom delloowaat leen seen njaboot amiin waay te ñu bañ a defaat leen noonu fi yóbbuwaat ci barke Seydina Muhammad ñi xam laa dañoo feebar yàlla na leen yàlla sa borom yi saafara yàlla na leen saafara ñu nekk ci ak njàqare yàlla na sa borom dindi lépp yàlla mi nga xam laa moom mooy borom lépp di borom jàmm di borom yi xéewal yàlla na tuur xéewal ci askanu sunu gaal defal ko ñëpp may nuyu sama mbokk artistes yëpp bu fekkee de wax naa fi erreur maa ngi jégalu nit a matul dëgg la waaw bu fekkente ne nag lépp baax na ma koy sant sunu borom dëgg la di sant sama yaay nag Awa Fall moom moo tax lépp rafet macha allah di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sama papa ak sama mbokk yëpp maa ngi leen di siyaar leen di bégee macha allah waaw di siyaar ñëpp di xamal nag dañoo am turu famille incha allah dimanche bii di ñëw ñu ngi koy defee fële Tëngéej Arafat waaw bu soobee yàlla loolu moom faaw ma jàll ko fi leen ñaanal jàmm évité naa foofu da ngay lekk ginaar ba naaw damay ñëw damaa nam ginaar waaw ak miss yi korité laa ko gëjalee waaw di ñaanal ñëpp jàmm di kontaan trop ci télé bi dimanche damay ñëw di kontaan ci Jama TV di leen di ñaanal télé bi yàlla na dem a dem ba mel ni canal info canal plus yàlla dem ba mel ni Sen TV mel ni TFM nekk ci télé yu mag yi quoi yàlla na ko sa borom def parce que nag ñoom ñëpp fi lañ commencé fii kenn juddul andi dara kuy dee doo yóbbu dara yàlla moom pare la affaire yi moom suñu borom ki ma àndal mooy ki nga xam naa ñu ngi jéem waaye ki toog croiser le bras la yàlla xamul nu mu koy def dëgg la kooku sax suñu borom da koy jépp mais yéen moom yàlla jéppiwu leen te insha allahu rabbi yàlla dana leen teg loxo di santaat bu baax di sant sama xarit Amadou Hott macha allah di ko sant di ko ñaanal jàmm di ko xamal ne ko monsieur le ministre sa candidature bi au niveau fële ca Bade ñëpp nga lay ñaanal Sénégal yëpp nga lay ñaanal lay ñaanal yàlla na la jik amiin waay te yàlla nga ko doon it amiin parce que ñi la war a jàppale ñëpp Sénégal ñëpp jóg nañ président jóg na premier ministre jóg na ñëpp jóg nañ di la jàppale monsieur le ministre di la ñaanal fépp boo bëgg a àgg rek yàlla nga fa àgg amiin waay yow ak yàlla bàyyi laa sa soxna amiin bàyyi laa sa njaboot bon man daal kontaan naa daal sama xol daa fi ne ni mel ne wanagu bopp seet na guy amiin kon boog li may wax saa su ne rek nee naa leen chaque jeudi ak émission li ci ngéwél gi bàyyiwuma borom tama yi bàyyiwuma borom sabar yi bàyyiwuma fecckat yi ku nekk rek am nga fi jeudi bàyyiwuma taasukat yi di leen wax ne leen tarkalla may nuyu nag tarkalla sama DG boobu nga xamante ne moo nekkoon tubaar fakalla ci réseau bi indil ñu image bu set bu rafet boobu maa ngi lay béggee di la ziar di la ñaanal yàlla wërsëg ak bànneex ak lépp loo xamante ne yaa ngi ko yaakaar ci sa télé bi ba tax nga organiser ko yàlla boo ci am dara looy réccu yàlla na kawe sa njort ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam may ñaanal ñëpp rek di béggee ñëpp di leen wax ne leen comme li Modou Awa wax rek bu dëngee ci man la waaye nag bu jógee ci yàlla suñu borom la di leen wax beneen jeudi beneen émission la ci ngéwél gi beneen sabar Baara Mbay fii day wàcc allez bye bye beneen jeudi merci